li nga xam ne daara ji moom la jógal daara ji xërëm ak jabar la jógal daara yi jabarkat yi la ñu jógal ñun xërëmkat yi la ñu jógal ñun parce que ñoom ñoo yàq dëkk bi kase yëpp fees nañu waaye ñoom ñoo tëj xale yi ñoom ñoo leen tëj loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk da ngay mel ne doomu aadama léegi nga dem ci benn jabarkat mu jël turam xabtal ko ci benn xale bu ndaw tëj ko fukkati yàlla loolu jabarkat yi ñoom ñoo def loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñaari wuti jubóo mosuñu am benn problème benn bëccëg nga dem seeti benn jabarkat mu defal ay bagage nga ñëw indi ko ci kër gi dinañ commencé salfaañe doomu aadama yi su ko defee yéen ngeen feebar seen jëkkër feebar seen doom yi feebar doomu bàyyi doomu ndey yi kenn mënatul a ànd dëkkandoo yi kenn mënul nekk benn lu waral loolu jabarkat bi rek moom moo tax jabarkat bi ci boppam la ñu génn dëkk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ku ci am jabarkat bu nekk sa kër koo ci gis mi ngi gàddu sàggam xoolal rek fan yi passé maa ngi dem fële ci benn kër di waxtaane sama benn jigéen benn waaye ñëw photo palanteer bu ko ko leen seetal ma ne ko lu muy wax mu ne ma day wër ci code bi di seetalaate ma ne ko fekk seen nuru yéen yàlla lay dogal kenn mënu ci dara kenn xamu ci dara yàlla subhanahu wa taala li ñuy dogal di ci waxtaan ak kenn nañ ko xamante ni su nekk jinne leen ndax ak nit fenkat yi nit ci moom di fam seytaan yi mooy seet na ins ak seet na jinn ñoom ñoo ci nekk sonal leen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm yéen yàlla te wóolu ko dimbali ko seen borom yàlla moo leen mën a jàppale kenn mënu leen dimbali ko subhanahu wa taala lii ay bagage kese la boo ci nekkee nga ne ma léegi su ma ci génne nan laay def man na ñaan laa lay jox boo xam ne kenn du la jox ñaan bu gën a koy boobu soo yeewoo rek ne alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala ana lu waral boo yeewoo wala sant sa borom mooy bi nga yeewoo am na sa morom mu yeewul am na koo tëddandoon genn am na koo tëddandoon feebar na kon yow mu yeewu yaa war a sant sa borom boo wax si lan yaa ngi tàmbale bëccëg bu bees bëccëg bépp boo gis da ngay mel ne ku dem guerre ku dem xare bëccëg bi dana am ku dee xamuñu kan la dana am ku dem kaso xamuñu kan la dana am ku feebar xamuñu kan la dana am ku génn dëkk bi tey xamuñu kan la kon su boobaa waxal auzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Faatiha benn ayatul kursi benn Falaq ak Naas bu ci nekk benn julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla teel na boppam ci lu yomb ma rek moo lay topp da ngay mel comme ñun man kenn mënul ma tus ginnaaw yàlla subhanahu wa taala Mamadou Lamine Diop judd ci le 23 mai 1960 yóbbu leen ko jëwate bu leen neex ñoom ñëpp ma xam aw yaa seetaan yëpp xam na ni man dëkk bi di leen jëngal mais mënuñ ci man tus mënuñ jàpp sama njaboot mënuñ jàpp sama benn mbokk bu ma àndal ci liggéey parce que ñun yàlla la ñu àndal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bu dimension boobu nag ci lañ leen di woo ngeen gëm yàlla wóolu ko yàlla téye seen bopp ngeen génn ci jiwakat ñi ay fenkat lañu amul kenn si ñoom ko wax dëgg ki ci daxaw fen mooy kii yonent bi daan na jàngale est-ce que yow ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana jàngale waaye wax leen dëgg est-ce que yonent bi daan na jàngale lii yaa ngi dégg ma la wax bu baax su ma la ko defalee nga naan su ma la ko takkee nga naan xale yëpp borom diplôme yu baax yi ni nga traîné ci mbedd mi ñu jël ay cantine yoo xam ne xamuñu dara dugalee ci entreprise yi ñuy jaaru rek parce que li ko war a mooy xërëmkat lañ leen di ay jiwarkat lañu doon da ngay toog jàngoo tous xamoo dara nga dem ci jënd say diplôme ñëw dem di xërëm jàppul DG bi mën a yow ko mu nekk mu jël la teg la place boo xam ne xamoo dara su ko defee réew mi di tardé loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk réew mi li ko tardé yëpp mooy problème bi moo ko tardé lii kese moo ko tardé affaire jinne rek moo ko tardé affaire jëbar rek moo ko tardé nekk ci télévision bi fenn nekk ci rajo bi fenn buñ jógee naan su ma la ko defalee am naa jaaro am naa lam soo ko takkee doo jeexal dara nit ñi di kër ci di dem ci ñoom dina leen jaay ay nu mu tudd ay jaaro 50 000 ay jaaro 200 000 ay jaaro gëmuñu seen recette parce que kenn ku ne sa xaram ngeen ko moo la mag bi ngeen tudd yàlla tàggooloo kenn ku ne dugub bi ñu la defalee laax sa moo la mag loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen dimbali ko seen borom lii ay jaaxal kese la képp ku ci yor dara na ko jël sànni fële yàlla moo lay dimbali soo ñëwoon nga sant borom bi taala ko taala booy wax ci la nga ne auzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Faatiha boo ko doole mën na la aar nga jàng ayatul kursi jàng Falaq ak Naas loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk boo jubloo fépp foo jublu musul ci seytaane boo tëddee nga sant sa borom boo amee aajo jàppal ba seet nga julli ñaari rakka benn bu nekk nga def Faatiha ak qul huwallahu ahad léegi su defee ba sëlmal nga sujjóot baada auzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Faatiha jàng benn qul huwallahu ahad ñaan yàlla sa wërsëg yàlla maa ngi lay ñaan sa kattan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal lu jafe yaa ko jafeel nga jégalu sa borom wala nga sant ko wala nga ñaan ko loolu ma tolloog yàlla kenn xamewul ci kenn loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yàlla boo ko waxee dëgg mu defaral la boppam boo ko nee iyyaaka na'budu yow rek dañuy jaamu wa iyyaaka nasta'iin ci rek dañuy sàkku ndimbal yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqiim te bu la tegee ci yoonu jub da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon di bëgg lu baax di bañ lu bon loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk naka la mën a nekk ci diine ba pare nga nekk fenkat naka la mën a nekk ci diine ba pare nga nekk sàcc naka la mu nekkee naka la mën a nekk ci diine ba pare nga nekk agresseur di lay sa moromu nit di ko indi nit di tax bopp du tax loolu jabarkat yi ñoo ko def loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que ku tegu galaaj da ngay dem a dem a dem ba ñu laajte cëru nit
loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk su ko defee nga gis benn robot yaa ngi dégg dem wax ko mu dem kàddu jaamu ci àll bi yaa ngi dégg dagg loo xam ne wala mu dagg tànk bi wala mu dagg bopp bi wala mu dem ci armée bi yaa ngi dégg ñu naan la bopp kii ko nga dem gas armée bi yaa ngi génne bopp bi dem jox ko mu mu awal na pour ñu naaw ko aleykum salaam wa rahmatulah loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te warul ko yàlla mooy kenn mën a dimbali ci ni mënu leen a dimbali mënu leen a dimbali kenn mënul kenn dara yàlla moo ñu mën a suturaal yàlla moo ñu mën a dimbali yàlla moo ñu fi indi yàlla moo ñu fi jëlee gëm leen yàlla ngeen génn ci dërëm bi te ngeen duggoon njabarkat yi bëri na ci dëkk bi lii ay caaxaan kese la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xoolal man li ngay gis nii yëpp xoolal xam ne ni mu fi bëree yaa ngi dégg mu la wax baax yaa ngi gis lépp kat yi ëpp xaalis fii soo ko ci bëjjën yi ñoom ñoo ëpp xaalis fii da ngay gis mu nekk ni tey ñu ne Sénégal yi muus nañu ci lan dafa lekk mu neex tuwaaletu yaa ngi dégg caaxaan kese ana ci loolu lañ muus mais njaboot gi corroboré ñu jóge fële ci àll ba yaa ngi dégg man yooyu dem yëpp seen jar yi ngay gis ne yaa ngi seen bopp golo yi seen buubi bi dina yaa ngi dégg xool ko yaa ngi dégg bagaas yi yëpp ñu bëri ñu def ko ci ay saako teg ko ci oto yi indi ko fii jóge ko Dakar yaa ngi dégg gars yi ko jël ñu ngi Sénégal muus na ci loolu boo jëlee fu ñëw ko Mali kenn du ko jël kenn du ko jël ñu ko noonu koy gëlante ñu ne Sénégal yeewu na mais ban façon yeewu lañu yeewu parce que da ngeen yóbbu ñu lay jaay ay deru gaynde xalo yi lii lan la lii bopp mëcc la yaa ngi dégg mu lax baax lii bopp golo la yaa ngi dégg loolu yëpp ñoom lañ koy jëlee loolu mooy li nga xam ne lii ay nit a ko yoroon loolu gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen génn ci caaxaan yi loolu mooy li nga xam ne mooy jëpp métti na mais li ko tax a métti mooy ñaata bi ak paarul loolu mais mayekat bi moom li mu doon maye mu koy mën ba léegi yàlla mos ta tële te du tële ci laaj mu diin loolu mooy li nga xam ne mooy xoolal ngelaw bi kenn mësul ko coow ngelaw mos ñoo xëy suma ñu ne ngelaw manqué na soo ko gis mënu nekk mos ñoo xëy suma mukk ñu ne ngelaw manqué na soo ko gis yaa ngi dégg mu lay wax bu baax loolu mooy li nga xam seen wërsëg noonu la mel kenn ku ne sa wërsëg moo la gis kenn ku ne sa xaral ngeen ko war a wax gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen bàyyi njabarkat yi ngeen topp loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ci télévision bi wax ci daaneel rek yaa ngi dégg su ma la seetalee su ma la waxee su génneel la ndabi laax yi génneel béy bu xonq yaa ngi dégg génneel xar mu ñuul génneel ginaar bu xonq caaxaan kese fekk kenn wax ci dëgg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xoolal ma su nekk ni bagage bi ngeen di gis ni ñaata million ma tëdd ni ñaata si xaalis moo nekk ni dëgg te lii loo ci yor julli wala ko yaa ngi dégg sa julli du baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lépp loo ci ak julli wala ko boo ko dégg parce que boo nee yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin wax du nekk dëgg yow rek lañ ko jaamu ci la dañuy sàkk ndimbal ngay wax di nekkul dëgg parce que yow yaa ngi jaamu xëyam soo ko ne ihdina siraatal mustaqiim nga tegu ci yoonu jub yow yàlla du la jubante ak képp ku mel ni yow xam nañ li ngeen di wax yàlla lu mu doon loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn ku ci nekk yàlla sa abar fan yi fi war a def yaa ngi dégg waxtu lu nga gis loolu mënoo dee ci waxtu lu jotul parce que lépp loo gis yàlla ko utal mesure loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ngëm nag ñaari façon la dafa am koo xam ne dafa gëm yàlla mais wóolu ko kooku il faut mu jàmm xelam il faut mu am ay xam yaa ngi dégg ci li yëpp dinañ ñoo ci nekk yaa ngi dégg mu la bu baax am koo xam dafa gëm yàlla ba pare wóolu ko ki gëm yàlla te wóolu ko nag mën naa génn ci lii waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais say jaamu yàlla bu la laatee say jaamu yàlla connexion bi nga am sa diine nekk sa borom gëm ko wóolu ko nekk julli yaa ngi dégg nekk ci diine yàlla moo ne teen boppam ci lu yomb loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye nag boo toppee jabarkat bi su ma la ko defalee bu mënoon dara ñu ñu tëj ci kaso bi fu nekk boo demee 100 mètres lépp nekk ci ñuy xërëm kat yi jabarkat kenn xamul nu mu toll kenn ci ñoom mënu fexe ba lijjanti boppam foofu ñenn ñaa ngi tudd foofu fukki at ndax ay tottok ñu def ci biir dëkk bi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk salfaañe doomu aadama yi nit ñi dema dem ba gëmatuñu yàlla wóoluwuñu yàlla jabarkat yi lañu jël teg leen moo seen yàlla loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xoolal ma nii koo ci gis muy dem solo ba rafet boo lambee ndigg ni 7 kilos moo ko nekk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñun ñoom gëm nañ yàlla wóolu nañ yàlla lii ba léegi ñu gégg si lii boo ci yoree benn su nekk boo ñëwoon tey bi nga ne ma léegi dama ko mën sécurité mën nga taxawal nga taxaw may tekki par ndomba di la jox bu yàggee yaa ma naan doy na ma ne lu tax nga ne ma ah mais oustaz su ma continuer damay doon dof waaw yaa ko wax sa bopp loo xam lu mu gën a bëri si yow ma mel ni dof kon te loolu baaxul parce que bu doon or la wala jamaa wala uus doo wax loolu da nga naan takkal rek loolu moo ne ci rek waaye fi mu nekk nii su ma la joxoon fukki ndomba nga takk rek da nga ma naan mais est-ce que mënoo ko wàññi ma am ci benn ak yooyu loolu la xam nga li ngeen di wax